Salam, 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 salam. Viewers, let's watch this video. Suma gaay yeen ñepp xam ngeen ni fan yi yépp ma ngi ne tek so gisee ma nopi fan yi dama am stress. Waay man duma wax de alpha moy wax deglu len mu wax len rek. Ki ku bëgg mor sa tayu kay nako jël ci. Suma fen wax len ma you are lying de. Ma wax len man tam lutax ma wax len luma wax. Suma fen wax len ma dama fen. Way yen jamono bi num nekké di dem ni yen jaxlewu len dafa am yen ci suñu askan bi ño xamné barké yonenti yalla dañ leen xalat wa alpha lolu mom gom na la yow yow ay ponkali mag yu tol yo xamné respect zero ah nit nak da nga xam ko la qu'est-ce qu'il y a nit da nga wara xam qu'est-ce qu'il y a domi adama mom war nga xam qu'est-ce qu'il y a yen mom fi ngeen dem rek saga ñak respect wessuul nga fekk nit mu ngey wo xam nga nekk di ko nane da nga fek cey bay len di saga nit ñi ci internet bi nit da nga wara xam qu'est-ce qu'il y a yen dal fo len dem rek safara di takka rek hey platform bu ngeen munti duga ngeen dugal fa saga bay len saga bi munta yobu gambia wax na len ko saga du yobu rew kanam billahi ñu bari ci yen leena rek la utal len ñaan rek ñu defar len ñi dañ xalaku te ken munut leena defar ay yann mu ñu sak biral ta da fal commencer da kante figo fo mo neng nga lo wol to ko 5 nga tel kañ al baretal womut tabulti womut inna mo bu ko ok hani jite kana di am ñu li yam ñil sama la damin te ngol lon ne magistrate on neng direct to mile 2 lay lay len dia way man suma laaj moy alpha yo 10e mabi yo jaxlewu lo yow gannaaw di ya ku ya lañ ko bëgga def di len xëcce ci bi cioj yi di len genné ñu ñëw ñu jëlal leen cioj bi ñu ut seen faada ñu seet ponkal mu melni alpha ñu ne la duggal nga nekk suñu faada bi loolo ñu déssé dé billahi man kuma ne gambia 95% bi muslim leen non man loolu duma ko gom motax mané leen réew mi bari na ay turi julit way deug deug julit bari wu fi alpha man loolu billahi gom nako ay mandu leen way mandu julit lañ ko gënoo na xamé yena ko fi gëna xam da ngeen di tétélu yeen ay bandi ngeen ki ci niki way alpha yow diga yow lolou nga gis yow mako wax bari nañ ay tour julit way julit bari wu fi ay pagans ño fi bari lay lay len dia kon alpha yow dal suma la dege moy jiko pagans rek jiko pagans lolou lañ dey def ñun gambian suñu gëna bari alpha yow man suma la dege moy ñom dal fuñ ne wu rek fariñ fen duñ christian duñ julit ki ku bëgg mor sa tayu kay nako jël ci bala nga xam lolu togal rek ba ñu ne la julli bi fu mu nekk ni legi 1 week mo dess julli su joté ñu gëna mëna fété tam xarit su joté ñun ñoo gëna mëna jang wa muntahal ilmu wa mablu kharida wa zinatul arsi la man ja wala man ja illa ilayhi ha te gis nga su lolou yeb amé bul yakamté dé togal ba ñu né la christmas légui jotna christmas su joté ñu bëgg wax né dañoy akimo christmas bi tamit ñi chaahi hoy ñun ñoko gëna mëna akimo tamit wala yalla yéram suñu yermandé go sa yermandé go maggi nak ñu ci bal ñun ñoko bëgg akimo wulop nega wulop just wulop sa way yeen fan ngeen far xana ci ñaari diiné yeb ngeen boka nit mënu loy nekk ñaari diiné nit munta bok ci ñaari diine mukk be abadan daiman wala kon alpha yow dal suma la dege moy ñaari diine mom du dox nit da nga mëna nek goor nek jigen nit da nga mëna nek goor nek jigen lolu mom xana ma laaj ko suma gaay ci comment si non billahi life bi balansut su nekul lolu leppalu christian yi def ci christmas nangu nañ ko ci sen loxo no billahi wallahi man dama waru man ah gor ndax du dega su nekul lolou leppalu christian yi di def ci christmas ñun julli ni nangu nañ ko ndax société christmas bi legi comme tobaski christmas nangu nañ ko ci ñoom even sen wel koor sax nambul yuñ de defal nangu nañ ko ñu ko bëgga nangu ci ñoom ay sa way man du len lu nekk dafa am fu mu yem hey nangu nañ christmas seño sen nan bur yi ñu nangu ko ah ñu yes if ñu nangu ko ci sen lox
No, Alpha man ñu yabi mom duma wasi mom ndax ñu yabi mom xawma naka la ko wara waxe mom sorry ndax worna yalla billahi ñu ya suma waré wasi mom rek bobu full story la ñu ya légui competition la ci deka bi fi tey mandu len xam len sen place mandu julit lañ ko gënona xamé yendal ni rek futoy rek jiko pegans lañ amé farin fen duñ christian duñ julit man de leena la len muna wax ne kalen bena place de hey nit munu loy nek ñaari diiné nit munta bok ci ñaari diiné mok be abadan daiman nit daga muna nek gor nek jigen nit daga muna nek gor nek jigen Instant money transfer, yai lanayata. Instant money transfer, dunia garubela, Allah dahanata. Instant money transfer, la kodo dunne kodo ti, nyabiti ni nyayele, dunia garubela, kujule lanayata. Rika don kokoina, banku garubela, le sabiso de sonayata, dole sutrata. And the planetary ata, yai benjun tulala, UK ni Ireland, Europe kata Africa, aning America. Ninko nyontena, amanko kumakensongo damati. Dukare alin na kumo sedea alfangolie, yaye instant services, kodikio aning kodita. So naya, lanaya, aning taria kono. Go, janam yaye di ba? Yes, in less than 1 minute, ganna kodo soto, mbulo kono. Wow, thank you. Thank you. Yaye lanayata, instant money transfer. No, suma gaye te mom nila joge te. Ak suma kara pop bi. Besi kanam esti dua kinge wai nga kuol soro wai. Wanna sikati kadeka, wanna sikati nasta, washabirati shabaha, fashabiati shabaka, walmudabirati amura, yawma tarjifurra.